jëk jàngal benno bokk yaakaar fa mu newoon la ne ba tey yaatu na ci biir réew mi ci diiwaan yi ci gox yi ak gox bu xaal ndaxte boo jëlee li ñuy wax département yi toll na ci ñeent fukk ak juróom benn ba fii ñu toll nii tey fanweer ak ñaar yu wóor mi ngi suñu loxo ñu am ci juróom ñaar yoo xam ne ñu ngi koy atte te yoon ba mu jublu mooy ci ñun lay del si donc dina nekk fanweer ak juróom ci département fanweer ak juróom ñeent mooy 39 boo ko jàppee ci capital régional maanaam dëkk yi gën a rëy comme Dakar comme Kaolack comme Ziguinchor seen lim bu tolloo ci fukk buñu ko nangoo war nañ mën a jàpp ni ñeent rek ñoo ñu ci rëcc muy Dakar ñeent rek ñoo ñu ci rëcc muy Dakar muy Ziguinchor muy Diourbel ak Kaolack li ci des yëpp mi ngi ci biir kër te fii ñu toll nii ci liy tepp-tepp jóge ci commune yi la ca ëpp mi ngi ci biir bennoo bokk yaakaar wala mu nekk ci loxo bokk yi nga xam ne dañu yoroon seen yoon i bopp te bokk ci kër gi ba tey donc bu ñu buggee tënk ci tegtal yi ma jot a joxe rek war nañu mën a jàpp ni dara fellul wala bu fellee it barewul majorité bi bennoo am ci biir réew mi ngi fi nekk ba tey war nañu mën a sax weesu moowu majorité ba tàbbi ci hégémonie bu bennoo bokk yaakaar mi ngi fi ba tey ma joxaat ñetti fir boo jëlee diiwaan bu mel ni Fatick li ñuy wax 100% des collectivités territoriales bennoo boo ko jël muy benn naka noonu Kaffrine 100% des collectivités territoriales maanaam bu doon téeméer yëpp ñoo ko jël.